NPP TV, my live coverage take on State House, breaking news, Motol Fele, Nino Beba Dila, Gambia National, and Televenu Picobol, Tala B, on the 12th February 2021. Motol Fele, Nino Beba Dila, Gambia National, and B, His Excellency President Adama Barrow, Fotoladang. Nyato domandi kany motol ta ka han over na security bunda motol fele lori piko bol fele motol fele lori jang minu gebe iba han over la Gambia National an suma mbokki Gambian si mangi live coverage State House moto yi ngeen gis ni taxaw ni yite sun bunta bi amé karangi rew mi muy Gambia National an ñom lañu jox moto yi pour gëna yok karangé ci réew mi so leen holané vidéo bi dégga da ngeen d'accord ak man né His Excellency President Adama Barrow mu ngi taxaw pour gis né soldat yi sen ak ak sen yellef ak sen moto kay yu mut sét ci wali karangé président Barrow chaané wut lool motax tay nguuram dana joxé li han over ko ami bi soldat yi pour ñu mëna am warway pour mëna wër réew mi pour mëna aat askan bi taxawé askan bi be gis né jamalé moy am ci réew mi tay national army bi tay sen bes la muy on the 12 february 2021 army ba ngok waye am nañ contenté moto ya ngok monsieur Bamé Gambia mi dem wala live coverage State House o coverage mi woni wadé ni hande ko o pick up jidi dé moto jidi ko de jonnata Gambia National and His Excellency President Adama Barrow hewtato boyata o wada hand over de moto ji ka yeso yobe soldar ji dum non soldar ti ne ko dum tan ono hore mo andat gonga gonga lamu ono dari jamay nyalorma ko addata karange leydi ko dun taki His Excellency President Adama Barrow lamu makungu dari pour y be soldar ji heba ko be yaadata pour wada golle mabbe no buri yaawde delegation non fof no do yimbe be hewtay do ko boyata si Allah jabi president Barrow arat wada han over chaabi ji di ka yeso ji soldar ji suma mbokki gamen si State House lañ nekani gis ngeen pick up si ñi ni taxaw moto yaangi ni taxaw pour soldar yi soldat yi lañu jox li tay pour ñu mëna doxal seen liggéey ci anam bu mucc ayib waru way moto ju bare bare yoba ngi taxaw dega His Excellency President Adama Barrow Jerry Diof taxaw nga pour gis ne karangé amna ci réew mi taxaw nga pour gis ne soldat yi dum tamit ñu dund ci anam bu mucc ayib motax His Excellency President Adama Barrow mu kéré kéré li pour jokk soldat yi réew mi ñu mëna def seen liggéey ci anam bu mucc ayib motax NPP TV ñew def live coverage won len lan mo fay xewte State House teranga bi lañu ekati jokk soldat yi pour ñu mëna doxal seen liggéey ci anam bu mucc ayib kon yeen suma mbokki gambes xam ngeen ne president Adama Barrow amna taxaway bu mut sek ci walli karangi rew mi xam na ne rew mën ta dem ta amut karangi rew mën ta dem ta security amut so gisé tay businessman di mëna tok di def businessam so gisé tay ñun ñep ñuy dox ci anam bu dalhel karange mo am motax His Excellency President Adama Barrow fa tew karange fa tew bunti karange bi motax tay moto yi lañu ekati jox ko soldari rew mi kelifa soldari yep ñu fi ñop ñu ngi fi taxaw di xaar His Excellency President Adama Barrow pour mu exi handover ki fi ci State House jerigen jox man la pa jagn ban sang live coverage State House jerigen jox